nga nag Adji Sarr ci boppam dana ko seetal ca procès ba xam nga lu tax. mooy Ousmane Sonko ci boppam dafa duróog yonente yàlla Moussa lu bari. ndax Moussa day tuumaaloon nañ ko lu mel nii. lu mu ngànk nee na dana ko fas yéene matt ba mu dagg. ba pare te respecté wul benn loi nag amul benn loi boo xam ne Macky Sall respecté na ko ci Sénégal amul benn loi bu mu respecté. amul benn système bii fi nekk Ousmane Sonko xeexut ak Macky Sall xeexut ak waa APR système lay xeexal système nag ñi ca bootu daa bari. boo gisee daanaka jëfe-jëfe sexlu dara lu mu romb lekk moo tax doo gis benn mbaam xoox mu yooy xoolal ñii daanaka gisoo ci kenn ku yooyu daanaka parce que luñ jot lekk. ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di dalal ndaanaan yi nga xam ne seen xel màcc na lool ci wàllu politique tey ñu am fii ki nga xam ne moom moo di oustaz Abdou Khadim Sarr ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moom moo di tolluwaayu réew mi waaye itam ak jafe-jafe yi nga xam ne moom moo nekk ci Sénégal balaay loolee dañu koy daal di bàyyi mu nuyoog li nga xam ne moom moo di mbokki internet yi. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di nuyu téléspectateurs yi seen Buzz 221 yëpp rek di leen ñaanal jàmm bismillah jërëjëf bu ko defee oustaz dañuy daal di dugg ci li nga xam ne nag moom moo di waxtaan wi ñu njëkkee ko ci li nga xam ne moom moo di projet bi nga xam ne jàpp nañ ko le 8 mai bii ñu jëm mu doxoon ci diggante ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang ginnaaw bi mu waxee ne daf koo daal di diffamé naka nga gisee loolu ginnaaw bi nga xamee ne kii di Mame Mbaye Niang def na appel ngir ñu attewaat dossier bi ñu jàpp ko la wit naka nga gisee loolu. waaw kay jërëjëf loolu mooy caaxaani Sénégal yi may faral di wax rek. Sénégal moom ci caaxaan lañ ne te yëratuñ am réew. maanaam dafa mel ne gang boo xam ne ay bandete ne am chef boo xam ne moo koy jiite ak ku ca topp ak ku ca toppaat. waaye réew moom réew mu tax ñu naan réew amut. ndax am réew bala ñu ko tuddee am réew day fekk institution yu dëgër. yu dëgër këng nga xam ne day yemale ñëpp. boo gisee alxuraan ñëpp man cee référé wu mooy daa yemale ñëpp xamul kii ku bari alal la xamul kii ab juddu bu baax la am wala déedéet. alxuraan daa yemale ñëpp moo tax sax buy wax day wax ci ay melokaan ci lay wax. su boobaa kenn ku ci nekk la nga ca moom yow da nga ko xamal sa bopp boo déggoon ab waaraatekat muy wax ci sa wet sax. tudd turu kenn waaye buy daaneel rek nga xam ba xam yow lii am nga ci wàll wala amoo ci wàll. su fekkonte ne justice bi dañ koo teg ci aw yoon gannaaw ba sax nee nañu du ñu àtte woo àtte bi yàlla ndax yàlla doyatu leen waaye seen pexe bopp moo leen doy wala ñu jàpp ne alxuraan daf leen a tardeel ba tax ñu tëral yeneeni loi moo waral lii lépp. loi yi nga xam ne dañ koo tëral nag boo gisee tey boo xoolee nguur gi xam nga li ñuy wax dundinu mbaam xoox daanaka moom la ñuy dund xam nga mbaam xoox nu muy dundee bu xiifee lekk su maree naan su gëmmentoo dem ba ca taatu ndox ma mu tëdd fa nelaw. mbaam xuux sexlu dara lu mu romb lekk moo tax doo gis benn mbaam xuux mu yooy xoolal ñii daanaka gisoo ci kenn ku yooy daanaka parce que luñ jot lekk sóoralewun yàlla seen yoon nekku ci. bu ko defee nag le 8 bi nga xam ne dañuy woo Ousmane Sonko ndax daa diffamé Mame Mbaye Niang diffamé wu ko. Mame Mbaye Niang liñ koy tuumaal am na télé yu bari yu taxaw ne liñ koy tuumaal am na te rapport am na. Mame Mbaye Niang ci jëmmi boppam waxal na ko boppam. ñeneen ñi nga xam ne ku mel ne Amadou Ba premier ministre waxal na ko boppam. kon nga xam ne Sénégal bari naa fiq rek waaye bu fekkonte ne ay jullit lañu te gëm jullit gi di ko doxal di ko pratiquer kon Amadou Ba dana génne na Mame Mbaye Niang bul fontoo nit ñi. yow rapport dikk naa fii wax la te itam moom mere na ko ci ay weer. kon nga xam ne Sénégal dañoo naa fiq rek. ba noppi itam li gën a garaaw mooy. ñi nga xam ne ñoo waroon a dénoncer loo xóor yi nekk ci biir réew mi ñu bari na pat téye seenu làmmiñ nga xam ne duñ ci wax bu ñuy néewal doole nit ki daal seen yónni wu ci boo xoolee population bi ñi nga xam ne duñ ay nitu média minorité bi ñoo ci ay nafiq waaye majorité bi ay nit yu baax la ñu nangoo accepter dëgg bu dee ci nitu média yi nag majorité bi ñooy nafiq yi minorité bi ñooy wax ko du dëgg yi boo xoolee li ma wax yaakaar na yomb naa misaal maanaam population bi nga xam ne duñ ay nitu média li ci ëpp ci ñoom xam nañ ne lii ñuy doxal ci réew mi xam nañ ne du dëgg du yoon waaye mënuñ ci dara su ko defee ñi nga xam ne dañuy wax ci média yi télé yeeg yooyu yëpp nag bu ko defee ñi ci ëpp nga xam ne ñoo nekk ci organes yu mag yi ñoom ñi ci ëpp ay nafiq lañu ndax gis nañ dëgg gi te xam nañ ne lii réew mi di doxal Macky Sall jiite nekk ca bopp ba di ko doxal xam nañ ne du yoon waaye teewut dañ koy jéem a réere la nit ñi bu manifestation amee sax nga war koo wane
ñu ne la doo ko fi wane di teg ay mikke yu kenn xamul mel na TFM nga xam ne bu sénégalais yi soxlaa ñoom ña ngay teg ay mikke loolu kenn laaju leen ko information nit ki dafa am xàq ci jot ko moo tax kuy ubbi télé ginnaaw bàyyi nañ la nga ubbi télé kon da ngaa war a xam ni maanaam kenn sañ te ubbi sab télé rek di gësaa nekk di léeb ak luppee nag yooyu déedéet da ngaa am nit ñi dañoo am droit ci bu ñuy seetaan sab télé nga leen a jox information loolu nit ñi dañ ci am droit kon bu ko defee nag bu fekkente ne journaliste yi ñii dañoo jaar fii ñii jaar fee ñu gis dëgg gi ba pare lànk mooy mbir mi li ma waxoon keroog rek mooy journaliste yi nañ booloo doon benn buñ ko defoon lii lépp du am ma ñëw ci nag ci kii bi maanaam le 8 dañ ne dañuy woo Ousmane Sonko ndax dafa diffamé Mame Mbaye Niang diffamé wu ko Mame Mbaye Niang ci boppam moo nekkul ci dëgg Mame Mbaye Niang ci boppam moo newul ci dëgg te wax ju ñaaw ju ne nag wax na ko président Ousmane Sonko waaye dara fekku ko ci ndax daa am bàjjen ci réew mi réew mi nag kenn ku ne ni muy doxee gis tënga ci sa bët waa APR lu leen neex def kenn du leen wax dara ndax dañoo ànd ak Macky Sall ku jubadi nag ku ànd ak moom lu leen neex mën nga ko def mais du la corriger du la corriger mukk moo tax gis nga système bii fi nekk Ousmane Sonko xeexut ak Macky Sall xeexut ak waa APR système lay xeexal système nag ñi ca bootu daa bari boo gisee daanaka jafe-jafe yi ñu koy teg ak yépp rek am na ñu nekk ci biiram te teewul lu yendu ci moom mën nañ koo jël yiti ko Macky Sall parce que stratégie yii muy teg nag na ko wóor ne li may yàgg a wax rek du ko mooy de Macky Sall moom bu ko wóoree ne rek stratégie yu ñaaw yii muy teg di ko jëmale ci population Sénégal na ko wóor ne du ko mooy ndax bu dee doole am nañu ko ëppoon fuuf bu dee alal am nañu ko ëppoon fuuf kon nag na xool seenu mucc na xool seenu mucc mais est-ce que jàppoon itam le 8 bi liñ daanoon Ousmane Sonko dana gën a yokk maanaam ñu tegaat ci moom ay daan yu gën a métti yi nga xam ne moom moo di 200 millions yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam waaw xam nga Ousmane Sonko ci boppam maa ngi doon àggale le 8 mars dañ kaa woo wala boog le 8 bii ñu jëm dañ 8 mai dañ kaa woo ne daa diffamé Mame Mbaye Niang ma ne man Ousmane Sonko daa diffamé Mame Mbaye Niang bu loolu jàllee ñu def àtte ba noppi ginnaaw àtte nañ ba pare nag léegi Ousmane Sonko dafa amoon droit toog weer maanaam ñoom dossier bu ruñ ci war a laal dara dañoo waroon a bàyyi ba mat weer ba pare su ko matee nag ñu doog a xool nag ba xam Ousmane Sonko day def appel wala àtte bi ànd na ci te xam nga Ousmane Sonko àtte bi àndu ci sénégalais yu bare bari ànduñu ci ndax xam nañ ne ay tappale la sénégalais yi nag fi ñu leen di xaar loolu ñu naan wiiri jaare ndaare yàgg rek sénégalais yëpp xam nañ ne dañ ko bëgg a tey doon candidat waaye nag la ma waxoon dañu ma ca de xam naa ne bis buñ ne Ousmane Sonko du doon candidat dana waxat ci ñoom danañ mel ne ko gis bi diw bëccëg kon nañu delloo si seen xel xam ne dañ leen a joxoon ndab ñu lekk ci ba suur bu desee tuuti ñeneen di doogu sukk nañ leen bàyyi ñu lekk waaye ak bon bu mu leen jàpp ba tax ñu bëgg ci xëpp suuf le 8 nag li may wax sénégalais mooy sénégalais yëpp nañu gunge ji seen leader képp koo xam ne Ousmane Sonko sa leader demal nga gunge ji ko loolu dong mooy tax état bi xam ne kat parce que justice bu fekkente ne ñoom dañuy àtte xanaa ci turu askan wi dañuy àtte ci turu peuple bi d'accord nañ ne Macky Sall daa bëgg a jaay doole Ousmane Sonko mais lii du justice du yoon te kenn waru ko koo teg ndax li mu ne maanaam dootu respecté yoon mooy moom dafa dugal ay demande yu bari wala boog dafa dugal ay pelante yu bari mais kan faalewu ko te moom benn weer ñu bëgg cee nekk naan dañ koy woo ñaari yoon même benn semaine ñu woo ko ci ñaari yoon xam nga loolu ay caaxaan la waaye nag mi ngi noonu rek luñ ci góobee rek nañ fexe ba gar ko te itam nag li ma waxoon ne Macky Sall du koy dellu ginnaaw ndax bu doon dellu ginnaaw kon Firawna daa dellu ginnaaw te mooy turandoom du dellu ginnaaw de waaye day dem nag ba mbëkk tabax bi rek doog a taxaw nag na fi ma dal kat baaxul te loolu nag bu sëgganut loolooy dal ci kawam bu ko defee dañuy des ci dossier yi nga xam ne moo nekk ci kaw Ousmane Sonko ba tey dañuy ñëw ci bi nga xam ne moom la ñu jàpp le 16 itam mu dox ci diggeem ak moom ak Adji Sarr waaye itam déggoon nañu Ousmane Sonko wax ne moom dootu ci séq benn jéego jàpp nga ne itam le 16 bi Ousmane Sonko dana dem ca projet boobu nga xam ne moom waxoon na ne du ci séq benn jéego pour jëmaat ca ndax lépp leer na. waaw lépp leer na waaye xam nga Ousmane Sonko. moom bu dee wuy ji ginnaaw ñu ngi koy tàmbalee di jàpp di dugal ci seen oto rek risque la. parce que dugal ko ci seen oto wóoru. dëgg la comme moom génn na nee na dañ koo bëgg a raaj. te loolu mu wax itam li koy firndeel tout le temps nit ñaa ngi ci teg seen i bët ndax ñu ngi koy sànni ay gaz. te procureur nee na Ousmane Sonko dafa asma. ku asma ak saxaar méngoowuñu. rawatina xet gu bon googu nga xam ne grenade yi ñu ngi koy génnee nga xam ne man su ma nekkoon policier sax. ma sànni ko benn yoon xet gi xeeñ nit ñi ma xam ne lii day gaañ nit damay démissionné man. damay démissionné parce que damay xam ne lii kat wax dëgg yàlla adduna du ma jaral di lori bakkan te nag lor bakkan nag lu garaaw a garaaw lu diis a diis la te koo yàq addunaam nag mu yàq sa àllaaxira waaye nag ku jàpp ne nag adduna moom fii la yem rek lu la neex defal
waaye daal li ma xam ba xam ko mooy Ousmane Sonko moom su fekkonte ne moom buñ ko woowee mu wuy ji dañ koy bàyyi mu jaar yoon mu bëgg a jaar kooku day man d'accord naa mu dem moom est-ce que jàpp nga ne itam dana dem parce que moom waxoon na ne dossier boobu mbir mépp leer na ndax gis nañu fi ay audio génn fi lu ne génn fi di firndeel ne mbir moom la ay complot la est-ce que jàpp nga ne moom Ousmane Sonko dana yëkkatiwaat ay tànkam pour dem justice. waaw man nag bu fekkonte ne dossier Adji Sarr bi la man bu ma sañoon mu dem xam nga lu tax mooy day doon benn partie ci yonante yàlla Moussa misaal naa ko ba tàyyi moo tax léeg-léeg bu ma ñëwee dama ciy cof rek defoon naa ci ay vidéo mi ngi ci YouTube bi dëgg la bu taxawoon nag Adji Sarr ci boppam dana ko seetal ca procès ba xam nga lu tax mooy Ousmane Sonko ci boppam dafa nuroog yonante yàlla Moussa lu bari ndax Moussa day tuumaaloon nañ ko lu mel nii dëgg la benn sàmm xaaroo na ëmbal na benn xale bu jigéen xaaroo na ci boppam daal koy fay ne ko soo demee ca mbooloo ma bu Moussa dee waaraate nee ko moo ma def lii nekk ci sama biir ca jataay ba ci boppam avant ñuy déplacé wu di fa jóge rek jataay bay tas ndaw sa ci boppam moo ne lii kat Moussa tegu ma ko waaye sàmm xaaroo na moo ma ko teg xaaroo na ci boppam moo ma fay ne ma naa la neexal pour ma tuumaal Moussa te ginnaaw ndaw si génnee na ay audio wax loola gis nga luñ ko yeb boo demee waxeel nii boo demee defeel nii même bu demoon sax loola da koy rëcc même bu demoon loola da koy rëcc ndax xam nga gis nga fen mën naa nekk di ñoŋ-ñoŋi rek waaye yàgg-yàgg danaan mbirib ci suuf alxaqu saabitun wa amal baatilu wa ina ala fa saixun wa saafilu Ousmane Sonko su ma doon mooma bu fekkonte ne daal may nañ ko jàmm mu mën a demal boppam te kenn du ko indil benn problème su boobaa mën naa dem yàgg-yàgg dañ koy setal rek yàgg ndaw si da koy setal donc waaw kon man loolu moom bu fekkonte ne daal duñ ko def dara man d'accord naa mu dem waaw bu ko defee dañuy daal di des ci li nga xam ne moom moo di mbirum dialogue bi nga xam ne jamono ji ki nga xam ne moom moo di président de la république Macky Sall mi ngi koy wootee ñu gis ki nga xam ne moom moo di Mimi Touré génn taqal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa PDS di wax ne dialogue bi PDS ak ñi nga xam ne moom moo di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko ànd naka nga gisee kàddu yooyu nga xam ne kii di Aminata Touré waaw man de dialogue bu ñu koy wax ci Sénégal xam nga lu ma bëggoon ñu boole ko ca mooy magistrat yi ñu woo leen boole waale leen ca dialogue ba ndax sénégalais yi kenn umpale wut ne justice bi jaarul yoon kenn umpale wu ko kon yaakaar naa bu ñu dialogue loola waroon naa bokk ca la ni dialogue muy benn ñaareel bi Macky Sall ci boppam daa wërta bokk ci ñiy dialogue ndax moom daa bokkul ku bokkul xanaa daa am lu mu bëgg kon parce que ki nga xam ne wóor na ko ne du bokk kooku lu muy dialogue opposition bi kay ñoo waroon a def seenu dialogue daal koy invité ngir mu doon arbitrage maanaam mu doon ku leen di arbitrer maanaam lenn opposition bi daal ne ñun kat parrainage bi dañoo bëgg mu dañ Macky Sall daal di yor bigam daal di noté ne kon day dañ ñu daan ne dañoo bëgg kat Antoine Félix Diome bu mu ñu organiser élection ndax wóoluwuñ ko mu daal di noté daal ne kon dañ koy dindi moom am waratu ci am benn intérêt daal ne kon kooku kat dañ koy dindi ñu daan ne Khalifa Ababacar Sall ak Abdou Karim Wade dañuy bokk ñu daal di modifier article L29 ñu daal koy modifier dindi ko bu ko defee ñoom ñaar ñu mën a amaat seeni droit mën a duggaat ci élection yi mën a duggaat ci géew bi waaye bu fekkente ne dafa ne amnistie lay def kon daa mel ne am na lu mu ca bëgg a laxas ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a dem ca dialogue ba nee nañ mooy li ma waxoon ca jamono yee ñuy def coalition booba ñu baree bari xëye na bokkuñu woon ak man gis-gis waaye nee naa leen woon Ousmane Sonko day nit ñi bëgg nañ ko man de su ma doon mooma damay demal sama bopp du ma sukkandiku ci kenn bu demee doon boppam lu mu néew xanaa ñaar fukki député dana ko am parce que Ousmane Sonko daanaka Sénégal dossier Adji Sarr bi tax na ñëpp a ko xam te itam nit ñi yàlla daa def ku ko xamit bëgg ko maanaam ñi ko bañ rek mooy naafiq yi dong nga ko bañ waaye ñaare ku ko gis rek da nga koy bëgg ndax xar kanam gu leer maanaam day jeexital ci xoli nit maanaam wax bu jógee ci xol day dugg ci xol soo gisee nguur gi bu ñu waxee dara day romb nit ñi naan du dëgg mooy la ñuy wax dañ koo gëmut Ousmane Sonko li wér te wóor mooy li muy wax lu mu gëm la moo tax bu ko waxee rek nit ñi accepté ko moo tax boo xoolee loolu neex naa misaal boo xoolee jamono buy def waxtaan rek da ngay gis nit ñi dañ koy suivre bu baax nga xam ne kii li muy wax lu mu gëm la su ko defee kon dialogue bi Macky Sall dafa waroon a doon koo xam ne day arbitrer waaye yoonam wuru caa nekk su ko defee ñooñu nga xam ne dañoo sàcc alalu réew mi ñoom itam ñu teg leen ay daan waaye Macky Sall jàpp xam na ne bu fekkente ne day def dialogue nee na da leen woo dialogue léegi Macky Sall kon xam na ne li mu doon def jubut parce que bu juboon du ragal Macky Sall ay jamono yu jàll yu gën a pire yu gënoon a jar waxtaan amoon na fi te defu ko ba noppi itam woote na fi ñaari yoon dialogue de ci lu ma jàpp man xëy na sax ëpp na ko waaye ñaari yoon daal yu ma jàpp waaye dialogue yooyu mu defoon parrainage bi dañ ne ko woon a dañ CEDEAO dana woon na parrainage bi dañ parce que amul njariñ te dañu xaaj nit ñi seen i liberté
waaye taxul Macky Sall faale leen. Macky Sall saa yu demee ba am intérêt. ci lay doog a nangoo nag ne day wàccee boppam. pour woo leen ñu waxtaan waaye gis nga bu amee seen image ba pare. bitim réew gis ko daan na Macky Sall mi ñu doon wax kat deram bi ñu doon yàq kat mi ngi tàmbalee defarwaat ndax ma ngay waxtaan ak opposant am loolu ay nax la. Ousmane Sonko fi mu taxaw na fi taxaw bu dëgër. bu mu dialogue ak moom lu dul ne détenu politique yi mu jàpp daf leen a bàyyi. ñaareel bi mooy Khalifa Sall bët yi mu génnee bëti warkat la. tànki warkat ci la nar a jaar. waxoon naa leen ne nag coalition bii. ñu ci bari ay warkat lañ bañ demee ba gagné ay maire am na ñoo xam ne ci beñeeru Yewwi Askan Wi lañ demee woon bañ gagné ay maire dañoo transhumé ku mel ne Bamba Fall ca la bokk. ak ñeneen ak ñeneen. biñ mën a leen woon nag jeexagut législative yi tamit gis nga ay député yoo xam ne dañ ne woon dañuy dem ci opposition bi. waaye gis nga dañoo mujj transhumé fekk ji nguur gi. gis nga lii nag Khalifa Sall moom. li ma koy xamal mooy. gis nga bu wuyu jee Macky Sall ba jàpp ne kan moom nu mën a bokkee rek baax na. ndax loolu la wax moom nu mën a bokkee baax na. naka wóor na kat bu demee ba toog ak Macky Sall. Macky Sall mooy nit koo xam ne. dafa toll foo xam ne maanaam ku riisoog moom sax sa der yàqu. dëgg la maanaam dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy dem ba toll foo xam ne ku leen jege wala nga bokk ak ñoom jataay. man xam nga bi ñu fi wootee seen daara yi nee naa leen man dama rus a bokk ak Macky Sall jataay man rus naa loolu. gis nga ku bokk ak moom jataay boo sëggul nit ñi dañ lay jéppi waaye gis nga ña bokkoon ak moom jataay ba mu passé lu ne wax nañ leen ko te lam leen doon wax nag moom Macky Sall ci boppam gëw ma ne luy am la ndax ku dem ba dese benn at. nekk fi di diggaate ay dig loolu ñoom buñ ko gëmee sax dañoo nax seen bopp. waaye daal lu mën a xew mooy dialogue bii Macky Sall di woote am na intérêt jum ca làq. te moom kat ginnaaw moom bokkul ba kënut waru ci woon a am benn intérêt opposition bi ñoo waroon a dajee waxtaan tënk seen i poñ ne ko léegi da nga ñuy arbitrer bu ko defee mu bañ cee xool benn intérêt ku gañe mu bàyyee leen réew mi. su fekkente ne nag wóoru na ay nitam. jërul ñu nekk naan dañuy amnistie yooyu moom bu fekkee daa bëgg Khalifa Sall bokk. Abdou Karim Wade bokk nañ luwaa yam fa dugaloon. ngir ñu tere leen ñu bokk ne kuñ daan juróomi at dootoo bokk na fexe ba dindi luwaa yooyu bu ko dindee rek jàmm na ñooy. dëgg la waaw bu ko defee dañuy daal di dem ci Ousmane Sonko ba tey ginnaaw bi nga xamee ne toog na lu toll ñaari at ak yu teg génnu Sénégal dem mu def li nga xam ne moom moo di ab publication ci page Facebook am ba nga gisee ne Ousmane Sonko génn la fi nga xam ne moom moo di territoire bu Sénégal ban yëg-yëg nga am. waaw man de jàpp naa ne daa war a génn. te Ousmane Sonko de li ma bëggoon sax mooy Macky Sall jàpp ko bi mu génnee. bu ko jàppoon rek wax ji jeex. ndax nee naa leen day dem ba sës Macky day dem ba sës. feeg demul ba sës nag. ba mbir mi ne tépp ci kawam rek du dëpp. waaye da ko waroon a jàpp nag. parce que comme dañ ne dañ koo tënk ci loi. te Ousmane Sonko violé na loi bi na dem jàpp ko. bu fekkee li muy woote kay fas restera à la loi. bu dee comme noonu lañ koy waxee bu fekkee loolu muy wax dëgg la ci moom. nee na réew mi ñëpp la fi nekkal na dem jàpp ko comme daa violé loi na dem jàpp ko. bis bu ko jàppoon tey am naa yaakaar ne ñaari fan du ko defaat ci bopp nguur gi. ndax li ma waxoon ne. ak mujjam man moom laay xaar. ci bu ma yàlla mayee fekke te loolu laa jàpp nag ba tey te loolu laa gëm. ndax nit koo xam ne du dellu ginnaaw. lu mu ngànk nee na dana ko fas yéene matt ba mu dagg. ba pare te respecté wul benn loi nag amul benn loi boo xam ne Macky Sall respecté na ko ci Sénégal amul benn loi bu mu respecté. amul benn institution boo xam ne respecté na ko ma jox la ci misaal. nee na am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc ku ko teg loo conco kon xam nga kooku respecté wul loi. beneen bi mooy bindu bii mu dakkal. waru ko woon a dakkal dañ ko war a yokk maa ngi dégg sax. Yewwi Askan Wi danañ def conférence de presse tey waaye loola na bokk ci poñ yi nga xam ne danañ ko jébaane ci bitim réew ba ñëpp xam ne ci dictature la bëgg a installé. su ko defee ñu yokkaat délai bind bi nit ñi mën a dem bindu ji. ndax ñu war a bind ñëpp bindu wuñu. en même temps itam commission yi. Touba ci boppam nga xam ne ginnaaw Dakar moo ci ëpp mu def fi ñeenti commission. wala boog bu baree ba bari juróom yaakaar naa sax ñeent la ndax ñeent laa ci xam. su ko defee ba pare nag personnel bi matewu ko. xam nga loolu lépp ay institut la mooy ñàkk a respecté loi. te moom xam na ne nit ñi bëggatuñu ko kon bu dee woote dialogue naan day jéem a woote bëgg caa laxas ay troisième mandat mbokkam yi nga xam ne dañoo am ñoo xam ne dañ leen a épinglé mu bëgg leen a làq kon xam na ne jaaduwut te itam nekkul ci yoon kon kooku respecté wut loi. kon koo xam ne respecté wut loi nag boo ko bëggee respecté loi yow yaay sonal sa bopp kon Ousmane Sonko li mu def sañ na koo def ndax mbir moo xam ne. xam nga ñaari exemple mooy li ma doon wax ne Sénégal daa bëri ay nafiq maanaam naka ngay mën a gisee Sitor Ndour ñu man koo enregistrement bu leer ñu ne fekk nañ kat man di yoon ci kanamu xale bu jigéen bi ba noppi itam ñu jox xale bu jigéen bi ay doom yuy wane ne kat bëgguñu mu ëmb waaw léegi ñu daan ne kooku da bàyyi nañ ko ndax amuñu benn preuve bu leer buñ ko war a mën a jàpp may wax muy génn naan ay day jël ab kaamil di waat yow sa waat yi kenn da koo gëmut maanaam sus kay
moo deful la mu war a def waaye bu ko defoon koo xam ne certificat médical moo la dugal kaso ba pare ñu di la bàyyi ci biti ngay wëndëng ñu naan la ay di foo dara ba pare ki nga xam ne amoo benn preuve nga mën ne da nga koy yóbbu chambre criminelle ñii ñooy ay criminel parce que nit bu fekkente ne da nga koo jàpp amoo benn preuve nga ne da nga koy yóbbu chambre criminelle yow mi ko fa yóbbu yaay chambre criminelle waaye nag li ko waral mooy ki jiitu daa respecté wul loi yi moo tax ñoom ña ca nekk it duñ ko respecté bu leen neexee Ousmane Sonko li mu def sañ na ko waaye daal bu fekkee daa violé loi nañ dem jàpp ko waaw bu ko defee dañuy daal di des ci ki nga xam ne moom moo di Babacar Mboup ànd sàmm jikko yi mu nekk itam ku ñu ràññee lool ci Sénégal moom gis nañu fan yi mu génn xaw ma dim la mu wax ne dañoo toj li nga xam ne moom moo di otom ba jot faa jël li nga xam ne moom moo di ordinateur ak yenni bagage naka nga gisee loolu ci koo xam ne moom moo porté ab combat boo xam ne mooy xeex li nga xam ne moom moo di wàllu ngóor jigéen ci Sénégal. waaw xam nga Sénégal léeg-léeg dañuy wax ne ay bandi ñoo nu jiite ndax bu fekkee kuy xeex ak mbon nga attan koo bëgg a rey buñ ko fa fekkoon mën nañ ko rey de te itam état bi bu leen neexoon ñu jàpp ña def loola waaye xaaj na am nañ ci intérêt te kee jàppe nañ ko opposant te moom lu bon lay xeex li muy xeex yàllaa ko jëkk a xeex ñun ñi ñëpp lu bon lañuy xeex waaye bu fekkente ne am na ku ko fi jiitu woon de Babacar Touré fekk nañ otoom ñu desserré boulon yi ngir bëgg mu daw ba ci àll bi këpp dee wala mu accidenté def nañ fi loolu Khadija Mahécor Diouf def nañ ko lu mel noonu ba famille Sole Gasoil ci lay doog a nemmi ko ne otoom bi am na problème mu xool ko gis ko dàmbooj fii lañ ko chargé ay bal ngir bëgg koo rey yàllaa ko muccal ndax bakkan bu yàlla soxlaagu du dem loolu lépp def nañ ko fi Ousmane Sonko ci boppam dem na ci manifestation bay ñibbi gis otom bi ba muy ñibbi daa dugg beneen oto ndax otom bi am na luñ ca def te nga xam ne kon ñii ay bandi bari na ci lool kon bu ko defee nag suñ bëggoon a xam ñi ko def danañ leen jàpp waaye nag comme seen adversaire la ñuy dajeel te la muy wax arrangé wu leen waaw loolu tax ñuy doxale nii waaye daal Babacar Mboup ginnaaw fekkuñu ko ca oto ba moom na sant yàlla ci ordinateur am boobu ñu jël donte nag document yu bari mën na ko faa def ndax fàtte moom moo borom amaana da ko faa fàtte woon waaye buñ ko fekkoon ci biir oto ba jàpp naa ne bakkanam la ñuy jël ndax réew mi foofu la toll am na ñu farek Macky Sall nee na ñoom yor nañ jaasi yor seen i paaka yor seen i yat te dañ ko assumé nag dañ ko assumé ba pare nag képp koo xam ne daje nañu yow buñ la rey du mujj fenn nag ndax ñoom wax nañ ko assumé nañ ko te état bi seetaan na leen gis nañ fii ay nervi jóg taxaw ci wetu gendarme yi te kenn du leen laal ñoom sax ñoo la def lu leen neex waaye nag ku leen rey am problème gis nga nervi boobu ñu rayoon ca nervi Bamba Fall boobu ñu rayoon gis nga la ci mujj ñi ngi nekk daan dañuy topp enquête di sonal ay kii yeeg yëpp pourtant kooka nervi yooyu rey nañ keneen parce que oto bi am na kum fiir da nga caa dégg benn enquête ndax da nga ko caa dégg nga xam ne Sénégal réew mu fi mu ne réew mi yàq nañ ko yàq goo xam ne maanaam Macky Sall bi mu ñëwee ci réew mi li mu jëkk a yàq mooy jikko yi dafa yàq jikko yi tasaare nit ñi nag maanaam kuréel bu àndoon bu ne tasaare na ko fi mu ne journaliste yi xaajale na leen ndax boo gisee lii ñu def Babacar Touré xam nga ne jaaduwul Babacar Touré jàpp gii ñu ko jàpp ndax Friding Nappel la xawma moom miñ ne da koo porte plainte te pourtant moom du policier loolu wax nañ ko fi waxati ko fi du policier loolu bu fekkonte ne yoon amoon na ci réew mi moom moomu la ñu waroon a jéem a dem xool ay mbiram ba xam lan moo ko dugal fi mu ne ku nekkul policier lu muy wuti ci seen biir léegi ñu bëgg koo farfaral waaye nag dana am problème de. est-ce que waxuñ ne renseignement généraux la. ah loolu ay caaxaan la bala ngaa doon renseignement généraux tañ dàqoon la ñu ne dañ ko rajee woon. dama ne. gis nga Friding Nappel moomu dana am jafe-jafe bu rëy ak état bi. te li ci kanam réewul yi gis nga mbir. da ngay dem ba dugg ci yaakaar ne ngóor a nga ci jëre mais léeg-léeg dañ lay sarxe gisoo Mame Mbaye Niang fi mu ne APR dañ koo sarxe waaye Friding Nappel moomu dañ koo sarxe rek waaye Babacar Touré journaliste bu mag la te itam man musumaa gis ba ma ko dalee suivre ba léegi mu wax loo xam ne du dëgg te itam bi mu ñëwee it li information yi ma jot dégg naa génne na ay preuve léegi kon lu tax ñu koy def retour de parquet rek ba ci sixième fois xam nga loolu dégg nañu ni tamit dañ koo évacuer ca hôpital naka nga gisee loolu itam maanaam waaw yaram dafa gàllu goose maanaam Sénégal ci boppam képp kuy wax dëgg yaa ngi ci risque képp kuy wax dëgg rek yaa ngi ci risque ndax boo xoolee Babacar Touré ku jàmbaare la waaye nag taxawoon naa fii ne journaliste yi nañ boole seen bopp doon benn dëgg la buñ ko defoon rek problème yii leen a daal yépp mën naa wàññeeku bu baax a baax waaye nag bu fekkente ne dañoo singil Walfadjri yeneen télé yi seen liggéey ya ngay dox seen yoon nekku ca bu ëllëgee ñu daal di jàpp benn journaliste yi ñoom itam ña ngay doxal seen yoon nekku ca
su boobaa tamit lii rek lay jur dañ leen di roñ par benn di leen roñ par benn ba mujj danañ bëgg a génn ñoom journaliste yi nga xam ne ñi ngi doon seetaan injustice bi danañ dem ba bëgg caa génn te bu boobaa génn du leen yomb man daal su ma doon ñooma damay féet ak askan wi bu fekkee ay vidéo nga lañ bëgg te vie ña ngi cay am dara saa yuñ tegee dëgg nit ñi danañ leen siifur danañ ca am dara la ñuy am nañ ko doyloo waaye bu fekkee ne da ngay xool koo xam ne da ngay wax ci moom information bu neex muy wut lu mu lay jox loola ger la te alalu ger dafa xaraam lekk poson nag lekk lu la lew tam lu mu tuuti tuuti na doon lu la lew loolu moo gën waaye mel na mbaam xuur loo romb for loolu baaxut macha allah waaw oustaz bu ko defee dañ koy daal di yemale foofu rek bu fekkee am na loo xam ne bëgg nga ko wax te laajuñ la ko woon nga daal di ci participer bi incha allah waaw xam naa li may mujjee wax daal mooy sénégalais yi daal bu fekkente ne liste électorale yi ñu ubbi woon dañ koo tëj te fasuñ ko yéene ubbiwaat na jar réew mi yëpp organiser ay manifestation parce que loolu droit la àqu la loo xam ne askan wi ñoo ko moom kon kenn wuru koo seetaan Macky Sall nekk ci biir réew mi di buur di bumbi di def lu ko neex te benn loi du ko tënk ndax bu fekkente ne moom luñ daan def 6 mois daa ñëw ba koo def benn weer te gis nga weer wi mu ko dàkk weeru koor kenn ku ne xam ne ne weer wu xaw a metti la ci jullit ñi boole ko dimanche yi duñ ko liggéey en même temps personnel bi doyut buñ liggéeyee ba mu neex leen ñu daal di pause diir bu yàgg di seet ñu ni dugal ak ñun du dugal loolu yëpp jaaduwul kon conférence de presse bi nga xam ne Yewwi Askan Wi ñu ngi koy woote nañu fexe ba dugal ca loola jéebaane ko ci adduna bi yëpp nag ba fu mu demati duutu fa amati benn kii ñu xam ne kii dictature la bëgg installé biir réewam kon nag su ko defee itam ñi nga xam ne nee nañ dañuy wuy ji loolu seen affaire la waaye daal ni ngeen xam ne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ñi nga xam ne ñu sincérité lañ àndee ak moom nga xam ne dëggu la ci ñoom nañ fexe ba takk seen bopp doon benn bu fekkente ne Khalifa Sall nag daa bëgg a rocceeku ba dem ba yaakaar ne daf koy jural dara bu demee ba jubóog Macky Sall ba mu amnistie ko itam du ko jural dara ndax dañ naan kon moom sàcc la ndax liñ ko doon tuumaal dëgg la man défendre naa ko ba tey waaye kon bu demee nangu amnistie rek bu ko nangoo rek mooy yow kat liñ lay tuumaal dëgg la ndax dégg nga li mu waxee man daal nu ma mën a bokke baax na kon mooy jëfinu mbaam xuux ni ma doon wax lu ko romb lu la romb nga lekk boo maree naan boo bëggee tëdd nelaw dem ca taataa ndox ma nga daal fay tëdd léegi bu ëllëgee boo ko joxee réew mi itam noonu doo nga lay doxale lu ko neex rek lay def kon kooku moom daanaka jërut boole ci dara su ko defee daal ñu ngi gërëm askan wi di gërëm sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre fii ak bitim réew yëpp ñu ngi leen di siyaara bu baax tey wax ne nañ am détermination suñu réew mii toll nañ ci guddi yi ñu ko war a defaree réew mi dafa war a changer te nag na ngeen xam ne dañoo nekk ci yàlla jox ñu alal ju bari te sun alal ji fii mu toll nii fii lañ ko war a mën a récupérer téyel ko sun bopp waaye bu ñu seetaanee ba saay-saay yi jiite waar réew mi ne leen wóor ne kat réew mi moom yàqu na ba faw ndax kan histoire Ousmane Sonko dana fi des te képp ku bëgg a jógati bëgg a jaar fam jaaroon say mbokk ñoo la cee jëkk a génne kon loolu na ci sénégalais bàyyi xel in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf oustaz Abdou Khadim Sarr la ñu fi amoon tey kon nag jox leen dig daje ak ci beneen émission incha allah jërë ngeen jëf